nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen yéen ñi safoo site internet bii di Buzz M TV Sénégal li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy door rek fonction publique démarrage pointage yi nag dinañu ko door ñeel nag heure liggéey nga xamante ne rek danañ ñikki ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru avril bi nag la ñu koy fixé mu nekk nag heure yoo xamante ne rek dafay daal di dem niki lundi jàpp vendredi bu 8h jotee ak 17h mu nekk pause boo xamante ne rek dinañu ko may ci diggante 13h30 jàpp 14h30 mbir mu nu mel nag jëwriñ bi ñu dénk wàllum liggéey di Olivier Boucal moom moo ko dal di rek xaatim ci ab communiqué ñu ne nag démarrage système pointage yi nag dinañu ko commencé rek ni ki ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru avril ci atum 2024 bi jamono ji nag ne nañ système bu nu mel daal dinay jël matukaay yépp nag ñeel vidéo surveillance yi nga xamante ne rek dinañu mën a contrôler bu baax bâtiment yi ak fépp foo xamante ne rek ndik ma nga fa moo xam nag nga nekk minoritaire wala sax retard yi nga xamante ne rek dinañu koy faral di nemmeeku nag ci bërëb bu liggéeykaay yi ak yenn absence yi nga xamante ne rek agence yi ci seen jëmmi bopp rek ñu ngi koy def ñu ngay fàttali nag daal di sukkandiku rek ci décret bu numéro 96 677 bu 7 août 1996 bi nga xamante ne rek moom moo sopparñi décret bu 91 982 bu 17 septembre 1991 mi nga xamante ne rek dañoo fixé woon nag ci service administratif heure yi nga xamante ne rek ci la ñu liggéey ni ki lundi nag jàpp vendredi bu 8h jotee jàpp 17h pause nag 30 minutes pause 1h dañ ko daal di may ci diggante nag 13h30 jàpp 14h30 minutes mu nekk nag mbir moo xamante ne rek daal di nañ koy pare pour signaler ko ginnaaw nag bi ñu ñëwee ci bopp nguur gi waaye lépp rek booy wàcc nag ak booy ñëw yëpp da ngay def ab empreinte maanaam daal signature mbir mu nu mel nag ñu ngi ko daal di rek fësal ci poste policier ak entrée sous-sol yi ak fépp foo xamante ne rek personnel encadrement ak agent nekk nag ci nguur gi yaa ngi fay bay waar directeur yeeg chef de service yi seen jëmi bopp rek ñu ngi leen di ñaax nag ñu daal di ciy jël seeni matukaay ba mu mët sëkk respecté li nga xamante ne rek moom la ñu daal di signé ci boobule décret yi xam ne mbir mu nu mel nekkul kenn rek ku dul ministre bi di Olivier Boucal jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar